billahi suma xamone man ma ngi deg rythme yi dembu ci goudi la doga xamne aji la fan yeb ma ngi deg ay rir ñu na aji sar man ay way ki dekk fatik suñ ko tayé di def li ndeketo ki ma xam la ndax aji jubul de kep ku koy jappalé na ni Ousmane Sonko def len dank jappalé wuma Ousmane Sonko jappalé wuma Macky suma bëggé Macky Sall dem bim demone goudem la ko bëggé Ousmane Sonko suma ko bëggé lamuy wax si la meñam xawma nak mo ne ci xolam lamuy wax si la meñam la la wax de ta mu doon febaru rew mi motax ma bëgg ko kon nak ñom ñaar falaluma ci ken jégué buy am Macky la gëna jégué ndax mo xëccal wa goudem courant mo def lepp aji dañ doon dégganté makoy conseil lu ne lama doon wax ba benn jour muy def ay tojangam di envoyer ay photo yu bon xamna dafa jaawale numéro yi bu ko envoyer ku goor envoyer may photo yu bon fum simé ko ba nuko ndayam juré lepp ma ngeek mom comme li ma xamné li la sentiro motax diniwuma ko matu za 20 jours lam def non kon tay nit ñi sénégalais jog di waxa wax nañ def ndank ci li ñu wax tay manela aji erreur yi ni néna len du tay billahi lazi la ilaha illa huwa barke alquranil karim dara jaay baye salam la len gignal ak fumay bakanu dom aji rabbi la len wax probleme yi du tay man mi ak kenen ñep ko non ñu ngi nan diw reyna wala diw tedd na kasso aji dem na ñew ak te nit si ñak fayda grâce mille grâce ok ba ben grâce aji dem na accuser nit lo ndax lol accusation ne dafa liggey wer ba wer bi jeex waji bagn ko fay mu dem keur go wer yere ñoñu attaquer fi ñu fekk ñu ngi tok di ataya ñoñu ñew rek mu deggu ci keur gi ñun sax xamul lan la ñong koy togn mu jek ci ni rek wax waxut ak ken tek mbuus nek ay yere jambour la andi nonu ne kok de ko yorel xaaliss bagn ko fay mu jël bagagesam yi non ñun tamit ay innocent la xamul ñu demé ay goor yalla ne ñun daw bu ko attaque duggu ci keur gi ma taxaw suñ benn xar buñu yew la budi daaj bi teene ku fi duggu ma buti sa way buti la ngeen jéggal ma gaay ne ma ha non dalal ñu até mais ba fam bi waxé ñu deglu waxé aji la ne ko waxo deug da nga yefen ci kanamu gaay aji nopi na waw nangam am suñ benn mbokk bu ñew deggala lol ne aji ligéy yu day wuralu ginaaw ray man mi di wax ak yeey seug nur dama may fogg na am di may ñaan luma ndéké kon déjà ñun buñ xéxatol ñoñu buñ démé ci yoon ñoñu gañé ñu buñ démé ci yoon ñoñu gañé ñu man dé wallahi lanzim il faut tamit aji mom man mom gaati lama tek man nak duma wax dara ma ngi baye ay fen kat di wax naan moko dé wala defuko ma génné vidéo yeb billahi wal kitab kep ko doon wax nak di nga ram Ousmane Sonko ramal ko xamné aji sos kat la fen kat la ndax vidéo bi ma yor ni suma ko tégalone dina gis bopam a ba zeud dé mais ñëmé na taxaw né du mom ndax xamna ko bu doon saw sa nga téy ko ci loxo né ko ki la mu né du man sawuma lol xamna ko ñun ay mbokk aji xamnañ aji bu baax ñu na aji fatik aji na aji dekkut fatik aji dekkut fatik aji mu ngi dekk bu ñuy wax maya fa la dekk ganaw fuujuñ dekk bu di all yoy di dekk yoy non boy dem côté jirna dekk bu ñuy wax maya fa la dekk doon jangay jirnda yaangi dekk yaayam avant muy gañu ben militaire moko takkon pa waajo militaire bu amul lum defalut aji pour aji yem fi tojanga yim doon def ni rek la ko doon bañal yere mu jënd xaaliss mu may mais dafa dem ba xamne aji mi man nako andil problème mu bako mu dem baye ko sagom yeb betuma xawma kum bet amna tamit sama morom ño xamne betulen man dem rek dama wacc ci liguey ñu ne ma aji mi ngay ni aji na mo def li mané no aji sar lañ wax ñu envoyer ma photo yi tout ma wacc fi mané mané kon ki li tax rew mi yeb kuma xam la kuma jégué di dégantone mom chaque jour lol tax doomi haram yi nek li tax na wuta wax ak nit ñi mais nak il faut ñu def ndank han def len ndank suma gaay yeah jambar lol la li wax rek pour ñu def ndank quoi bu baaxa baax na man fuma déggé ki nek ay audio France nek nan waaw ki ay tek ay audio jigen affaire yi dafa ma jappu ay réew ndax koku xamulen lam capable man mi xamna ko ñeneen xamnañ man fuma xarit bu ne Espagne fa momako yégué mo ne ma ajirabi mo ne ko waxo lu am mu xaqataay non quoi ne ma haral mo wo diw sax diw mi mbugona taray def lol kok tamit mo xol ko ci liñ bi gisumako ma ray teud mo ne no man tane aji no man na amé non beul ci aduna ci ni di tass rew mi ni ñi di rayante ma xol ndeke mom la mané ki nak yabu ñu liya tax mané ki yeengi def ay tojangé ñi fexé pour yedd ko mu delu ginaaw ndax légui ni ñi kula dul tak bu la def lo yeeni affaire yoy di lañ nekkon yaagor aji ñëwa def yi aji nañ ni ñi def ndank ci mom
na nit ñi def ndank ci mom ñi di wax fi wax falé ay Ousmane Sonko Macky Sall ak lolu man sa gowuma né ay Macky yi ay lolu ñak fayda yoy dina ci dem sa bay ci tombe ay nitane ci ginaaw rek wala mu doon kompolom ndax mom xel mom ñu yor kenn yoruko man na taal rew taxaw fe ku koy mimal na nga def nank bala muy bakalo yenn nit ñi def nako fi nit ni koku de koy liggey lo wer ndek 4 jours la fa liggey ñun ñi ñu bëggon sé duggu bama bëggon sé am problème ma mañ démé wax xamné dafay fenn ñoo reculer delu ginaaw mom mu dem ba d'accord né dafa fenn ay 500 1000 francs lu né mako defal na ko ko bañ mu foy rek ay 1000 francs lu né dama ko do may mu ndéki tok fim tok bañ mu bousé bama koy mujjé gis wallahi la xasin mako jëlal taxi kalando mu dem ba num to di syndicat mu dem ba syndicat jëlé fofu auto ñi bi gëna yof dama ko faaté mu yoré wé ni mbuss gu wéx ndax wax digi yalla man liñ ni doon tek ci déram moma doon metti ndax lim amul yaay doon xalé ñu bako non rek fum dem papa di daqé tantam bi wolé sam bi bañ ko balé la la sani ko ci biti boko na ci ñuko japp ak suma ben mbokk ñu duggal ko ci kër gi naxanté ak nabu nabu né du fi fanan ñaari fan mu fanan fa jappanté ak nabu nabu né da koy génné ñu négocier ak nabu ku baax sagam nabu la teun ak fo naané ku bëgg xam aji ci lu woor débal nga gëna raay nga la ci nabu luma leen wax nak takul leen ko téré dëgg jëf muy mujjé ñu bëri dinañu ruf ñu def nank bu baax naf ki may wax am na baab dañu mësa tok mu néma nafiq wésuul nga xam dëgg ba paré xam dëgg ba paré ta sa yoon neeku ci nga wax ca nafiq wésuul lool sénégal na ñun lool lañuy dundu comme nga fekk papa ak dom di joté nga ñoo wax papa ya togn ya ñaako jom sa dom je am dëgg déjà lolou nafiq wésu donte ka dom je togn sa papa je togn war nga jox papa ji dëgg so paré hedd dom ji ñun sénégal lolou lañuy def da ngay gis gis nga door nañ ci serigne dara kenn waxut kenn jëgut kaas serigne diiné kenn dégo kenn ku ci wax serigne kilifa aday ñu joggé waat fofu tej fi imam ndaw kenn waxul il faut ñu def nank kilifa yi tammi jog artu ñu wax te sénégal li ñuy dundé légui dafa doy waar buñ né ngañé yëneent bi do dégg kenn ku yëngu buñ waxé lu ñi sofanti ben serigne aduna yépp génn wa serigne diiw attaque fi duguna fi ku né di wax dafa melni ñun gëmatuñ yalla ay ngistan lañuy dundu il faut ñu def nank aji nak man duma ko jappalé ci dara ndax def ma bétlo man dafa ruslo kullu dere ñominka dafa ruslo kullu ku dëkk ci ndox mi dala ruslo ndax ki du nit ku ba ñukoy jappalé tamit di wax nañ def nank du ben yoon du ñaar yoon man mi di wax ak yeen amul luma ko deful école yam don fum rom ñu naan 1000 francs rek nga laal ko dama don kaas dikoy dimbalé ndax ndaysan lim don jirim dama yedd ba sonu ma suma ben mbokk bu mu don andal ma fexé bañ baanté ndax aji day tek deal di santage ay nit lo rek mo néwon dundam bama koy mujjé gis beut ak beut mako jëlal kalando mu ñew jouru dimanche dañu bi grand yof man mi mako jëlal kalando waji naan mu ngi france yor na numéro diw tedd ak na mom waxul deug nama wax aji numéro bi fum commencé ak fum mujjé wala aji fum dekk ak aji fum ciosano waxul ben deug koku waxul aji ay mbokama len ko gëna xam ñu ngi ginaaw ray papam bi ko jur sa du wax ak aji ndax ni mel kako yoron man ma ci doon wax ba koku yoré ko billahi lisi ben gudi genn nako ma ci wax wallahi lan dib ba koku dencaat ko ci kër gi motu ñaari fan koku balé waat ko lolo ko yobu gran yof fi yemi def ni melni il faut ni ñi tamit defa na ñin ñu wara wax nak man suma xamone aji ciowli mom la konon depuis barkati de mama dege ciowli lay duggal video bi yep ci réseaux sociaux ni ñi gis ko xamne tamit nañ def ndang bala ñi accusé ni ñi te li ñi luy ram nak ci ñak bi la jëm il faut kilifa diiné artu ndax li ni dafa upp loxo accusation ni ñi wax ni lepp ci ay pexé la rek touba bi lu ne ñu wax sénégal il ñi yaq sénégal ñi ngi sénégal ñi wara atté ni ñoy atté deug violé wessout milliards askan bi ñi fi ay nit nit sacc ko ñu japp ñi ñuy sandé ay faux billet kilifa yi wara wax waxu ki wara atté ñoo tejj leen ñu ne ñu ngi top Ousmane Bayel Ousmane jappal aji xolal fièvre bu ñuy lam lami ñaari fan yeb dégo waxi corona waxi Ousmane waxi Ousmane waxi Macky waxi aji kon nak fièvre bi xana du deug il faut tamit ñu yéwu wat dégato kay Idrissa Seck dégato kay kenen kay Ousmane Sonko rek ngay dég nañu yéwu wat déllu wat suñu xel ci yalla bu baaxa baax ay kam naxon jivir koku fona dom ni jaay la ci mom mbokk yu jégué la ko de doon mbali du dal du yéré
du jinn amul lum ko défarulul du téléphone lu né défal nako ko bako tamit ñukoy gëreum yaakaana mo koy tak jabar ba nit ñi yépp ado ci tak bi mais nak mom tamit xalam dalouton ndax nu aji comporto diil yi mi def ak ñi mi santa di tej di def ay defam koku di ci def lu né mo xey rek yëk fi koku ne yëk tek ko diil dem yoy ci lay dund ci lay dox motax ñima déggi man dem la doga xamné mom la dem la doga xamné aji rabi la nañ def nank nak ñi wara atté tamit nañ bayyi ñi def ni gis lañu wara atté atté wuñ ko milliards yi ni ñi jël denc ko wara tabax hôpital yi ñi wara faju faju defuñ ko ñoon jël milliards yi lek ci sëriñ diiné tamit xam nga ñu bëri dañoo am walu ci affaire yi réew ma ngi yëngu waaw ñi jox la milliards rek nga wara wax deug do wax deug wara wax ta yalla rek tax do wax jox la milliards ngeen né président yalla ko fi tek président yéféri fi nékkon di lor ni ñi sax yalla leen fi tégon waaw dekk bi Sénégal dekk jamm la di niñé fi tudd makka ña gëna nono yonent bi ñoo makka fa yonent bi tudd ñoko gëna nono ñoo fof kon nañ baye naan Sénégal rewu jamm la deug la mais liñ fi gis ni dafa doy wax il faut niñ di wax ndax ki ni ñuy jëlal pa nañ ko laaj ñin ñu ko xam ba paré bala wax ji jëm kaw waaw ku baax jéggalu rek fokk na né éti biñu yaro saga waruñu génné ci média tamit di wax waruñu mais lima xalaat rek ku yaro ci équipeu Baye Salam wala ku Seigne Bass yar fogna amna no mëna comporto fi mandoté fi jaamu yalla ci lu né waaw donté ka nak ay duñu dara nak mais ñu ngi jëm suñu kemtu lay katan mais lool rek lañ ci xol mais konon vidéo aji demu mu ngi ci YouTube bi té duma ci nobu dara man mi di wax ak yeen mais lima ci soor mo nekk lo mais nak di jéggalu nak comme saga yi mom tay xawma né sa saga na ndax wax dafa bëri erreur man nga wax ba paré ta xamoo lo wax mais nak il faut nit ñi def nank man audio yi ma déglu ñu naan ay jigéen di wax benn góor naan mu ngay fanat mu ngay ni ma ngay numéro ndaw fi waxul dëgg kook mom waxul lu am jox leen ko sama numéro mu jël ma fu man takane mu ne ma ni aji ni nama wax aji fu mu dëgg ak aji mos na ko gis na mel ak aji fu mu juddoo kuy baay ku yaayam